jaa ngeen jëf waay mbokk yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bëgg lu baax yéen jigéen ñi nga xamante ne nii bëgg ngeen seen néegi sëy daal di neex lool dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra waa seen boutique Touba Xayra ñoom nag ñi ngi fii ci Fatick daal di dox nag lépp loo xamante ne nii yitey jigéen la yéen itam góor ñi waa seen boutique Touba Xayra fàttewuñ leen ñi ngi fay jaay ay parfum yu am solo ay parfum yu am classe parfum yoo xamante ne nii boo ko diwee sa yaram nga daal di kontaan lool koo jege mu daal di kontaan ndax nag xet gu neex parfum Julka bi nga xamante ne ni mbokk yi dañ ko jël parfum tutu parfum chambre bu neex Nova chambre am na fa ak ID parfum oud am na fa yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor ci lu jëm ci wàllum saafara yi dem leen ngeen seeti waa seen boutique Touba Xayra am nañ fa nag ay parfum yoo xamante ne nii day jëm ci saafara parfum bi nga xamante ne nii wër nga ko fu nekk muy Saïf Islam parfum Silsilatul Ahma moom itam parfum buy jëm ci saafara la Kiki 44 ana ñu ko doon laajte Jafrana ana ñu ko doon laajte parfum Sultan am na fa Sikki original la ñuy jaay parfum Zaka original parfum bi nga xamante ne nii nag moom mooy neexal sëyu jigéen ñi parfum lalaale booy lal da nga koy lalaale ci sa lal alaaji daal di frano ree ba bët set ànd électrique ñoom amee nañ ko fa jël ko rek branché ko ci sa courant mu daal di génne xet gu neex a neex ci sa biir néeg charbon importé chicha nak jida cuuraay gi nga xamante ne nii ñu ngi ko dippee la diva am na fa waaye itam bi ci gën a am solo moom mooy didigee bëriŋ sa barigo demal ci waa seen boutique Touba Xayra lépp loo fa soxla loo xamante ne nii ci xet gu neex boo fa demee daal di kontaan yu saf sàpp yu neex original la ñuy jaay te ñaari boutique yi benn bi mu ngi ci centre commercial Fadiguène ci arrêt Charette beneen boutique bi mi ngi nekk ci rue Aline Badara Mbeng boo ñëwee ba ci atelier Zal Diallo boo xoolee nag boutique bi moom moo jàkkaarloo ak ñoom produit yi baax ba ñu baax Moussa Gueye et frère nag seen numéro téléphone mi ngi toll ci 77 812 43 01 wala nga woo leen ci 77 358 20 64 wala 78 164 96 20 Moussa Gueye et frère daal sëy bu neex sa alaaji daal di kontaan. seen boutique cuuraay Touba Xayra ñoo leen di may seen kooru Kër Wolof Njaay. boy waaw mais anam mais defar naa ko bu yàgg ana affaire moo ja lii ba do andi problème boy dama li jëndi nga am noonu bi original bi la de moo de la de ray fa bi original bu nekk da nga ragal nga wax ni bu ñu son voilà door ko ci rek kii 30 minutes mu door effet kii kay bi original bi la xam naa bàyyi ko alhamdulillah rabbil alamin tey moom koor gi tey moom dafa metti lool oh wali meew ay waay sam alhamdulillah man sa dala bi sax waaw nagam naa de maa ngi doxa way jamono ne ay gënal saay maay waaye dama yóbbu ne ci biir kër gi waay bàyyi ma lambane sama xel dafa ndànk kii dafa mandi yow meew man meew koor ngay wax waxu meew yow de gelas nga naan dafa ma xentu la sangara bon gi rek bi alaaji lu neex no bon am lu bëgg yow yow mi jaag yow mi ay doxa na la xet alaaji da nga rew ma nga tane ay ki dem naan ko dina ay bala olof nja yow imam su leen fekkee beneen affaire la naan ba leen jat dafa na fan ba ma yow naan ma ngi dem ci imam ba nga na ko dem ci imam man de na dem ci waaw
soos ah te nag alaaji moo jaay sama woor daal moo fee seet ko seet naa ne màndi nga suñu toll nii moom sa xel meeg sa taal kàttanu yàlla wu fay ñëpp dina nekk ci biir kër gi رمضان رمضان ليتك دوما قريب yow nag jàmbaar nga da nga di jàmbaar ci góor. naw naa la de. damay am 7 ans góor. damay am 7 ans laa commencé. nañ dem ci biir sax mag yow. waaw nañ dem ci biir. Khalil jàmbaar nga de. lu métti yàggul. da góor yàggul. kenn mu jeex. incha allah kenn mu jeex. ba Khalilu laay. waaw yow da nga di jàmbaar ci weeru koor yi. loolu waxatuñ ko ba ma juddoo la. kër xaali ga ma juddoo. asalaamaaleykum papa 7 ans la ñuy am di wax. salaamaaleykum. waaw yéen a ngi si toor na ngeen def. koor gi ma jàpp tey wallahi. seen papa ji. alaaji waaw na ngeen def. alaaji maa ngi lay siyaar. delloo siyaar baax. xam mbaaru kër jàmbur yi. loolu ngay wax yow ku mag ku mag boole ci ku mag. man bu ma juddoo doon daanaka Moussa Wor. diggante ñaange Dakar ak kër xaali kura. ndaanaan baa ngi cawee dëkk ak kër ndaanaan nga. arañ na ko koor gi. sant yàlla baax. ku lu woor a ngi. kan la noonu. seen papa ji de da ngeen fekk may waxtaan ak moom. da di jàmbaar loolu ci weeru koor. wute naa ak ñi ma xam. ak am jom ci weeru koor. koor bi lu mu tàng moom boo ko gisee moom da nga naan moom wóorul ndax kattan. ba ma dëkk Mboye moom jàmbaar Xalil kay xam naa ne jàmbaar nga de. Mboye ma la fa ma dëkk Mboye ma xoolal ma la war lu métti yàggul. xoolal foofu deuxième vague boobu waaye deuxième vague. non lii du dëgg non. daanaan ku li fàttali. waaw. Xalil boobar. yow nag da ngaa baax. yow ku ma neex laa dégg daaj. kii lii moo tax kay mu mandi. déedéet kii du man de kii kana Xalil kii du yow nga takk suuf ak lii nga sol nii takk me montage vidéo bu ñuy montage ngay naan meew vidéo bi ñuy montage waa rek da nga doon tàgg waa tàgg wuy ma man ngeen a jóg dem daanaan ku li fàttali. man mun naa ban kii nga jël. bu la neexee nga yow ku li fàttali wa fàttali. ban kii nga jël mag burus dañuy toog jàkkaarloo ak moom Xalil ku li fàttali. bis bi njëkk ci weeru koor kii laa woote woon rek ay sart yi ma tegoon nag dafa mel ni wàccoowu leen ak moom fa ma ko séentoowul yuuxu nag jib na fuñ ko foogewul parce que ay xale yu tuuti ñoo nekk ci kër gi ma yaakaaroon ne ñàkk a woor ci ñoom la gën a yell ndekete ay mag jëm ay muskàllaf ñoo fi nekk duñu woor alaaji baa ñëw tàggoo rek dem waaye wolof yi nag wax nañ ne kuy nëbbu di naan boo jàngee feeñ loolu dong la am lu ma lay wax may jéego gone yee ma meew de meew mi la meew ma war rek